شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla di du tënant bi ñu ngi sant Serigne Touba ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér naa li mu naa la lislaam naa la ko Serigne Touba mu àggale ko sagom te nu ànd ko moom di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ak jëwriñam yi ak mbooleem taalibe yi ak bépp mbokkum jullit ak képp ki soosa daal dox te lislaam rek tax ñuy ñaanal bu baax borom pàkk bii nga xam ni moo fi dajale mbooloo mi muy Cheikh Mamadou Bassir moom Serigne Abdou Khadir ginnaaw bi ñu ko ñaanalee yàlla sa borom guddal fanam te wéral ko moom it ba yéene ji nga xam ne moom la kilifaam yi am ci moom ba yëkkati cër bii dox ko ci yoon yi mu yor kàddu Serigne Touba yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko yan bi yàlla na oyof nag kenn du ko ñaanal ko dem ci liggéey Serigne Touba da nga ko naan ne diis gan waaye yàlla na ko Serigne bi téeñul boppam ndax moom lu mu téeñu rek bu soobee yàlla diisaay bi ñi koy séen a koy gis waaye yow mi ko yann moom doo yëg ne li nga yann diis na kon yàlla na ko Serigne bi téeñul ni nga ko waxee rek bi mu ñëwee ci Ndakaaru boobaak tey mel na ni VDN bi nii mu mel fan yi dëgg yàlla oto yi ci buntu kër gi ak xataay bi kenn ku ne di ñëw ku ne di dugg ku ne di génn loola du mbetteel du karaama tey du xar baax ndax buñ ne sëñ Basiiru ku ko jur ñu ne sëñ Abdou Khadir mu Serigne Touba sëñ Abdou Khadir nag mooy ilimaan yi soxna Ummi Touba mu sëñ Fall wax na ma ni boo ko masaan ne bàyyi wala maam yàlla na nga fi yàgg te danaan kon de mu baax ci yéen kon sëñ Abdou Khadir ak nekkam ci jamono taw feexu ñam jamonoonte la seenug defaru la seenug jariñu la muy koo xam nit réew mi mënees nañ ci ko waxtaane ren ba déwén ci ay xar baaxam ak jëfam ju baax ak fonk diineem ak fonkoon na waxtu juróom ndax waxtu bi lim ko jaraloon war naa mën a tax doomam bu wàccee fenn diine war koo mën a fayee lu ne ndax bi mu wàccee fii ak léegi tarixa yëpp fi daje umma islami bi kenn desul fenn fu ne kilifa diine nga fay jóge di ñëw ba fii di saafanteeg moom ba ci ndakaaru gii ñi nga xam ni ñooy lébu yi moom Dakar ñu mën leen tuddee ñii ay grand sëriñ ñii ay jaraaf ñii nangam kenn ku ne ci ñoom ñëw nga fii saafanteeg sëriñ bi dalal ko ànd ak moom ngan bi rawatina nag taalibe sëriñ Touba yi Hizbut Tarqiyyah jëwriñ yu si jóob mi ngi ne toog bii sëriñ bi ñëwee fii ak léegi bis bu set kuréelu xasida gi tàkkusaan gu jot ñu ñëw ànd ak sëriñ bi liggéey ak yeneen mbooleem kuréel yu bari yoo xam ni ci biir Ndakaaru ak li ko wër mbooleem mbokk yi nga xam ni ñoom la bokkal sëñ Touba te ñu nekk fii ci Ndakaaru kenn ku ne ci ñoom it yaa ngi def ay siyaar di ànd ak sa njaboot di ñëw di ko siyaare si ba ci seexi sëñ Touba yi barki dem rek gis nga seex Sidi Mokhtar Sylla siyaar bu am solo bii nga xam ni def na ko fi ànd koog waa Wakaam yëpp ñëw fii siyaare sëriñ bi sëriñ Mamor Bousso ngi nii bàyyi ko ba Bambilor moom it ñëw léegi ak mbooleem fu ne rek waa kër Cheikh Abdourahmane Fall ci laalo sëñ Abdou Aziz Fall mi ngi nii ci biir moom it te dara waru ko du jokk kóllëre gi nga xam ni moom la baayam amoon digganteem ak sëñ Bassirou mu sëñ Abdou Khadir loolu lépp nag sëñ bi doomi sëñ Abdou Khadir la yor na kaddu yoonu murit waaye li fi bàyyi nit ñi nag ak yeneen ko dajale ba ku toog doo doyal te ku dem ñëwaat loolu jikkoy boppam la ndax nag li nga naan ñam naa ko mu neex dootuma ko bàyyi mooy la nga ñam a neex ñam gu neex gi nag su ma ko waxee mooy sëriñ bi koo mën a doon boo ñëwee dana la may yitte. waaw di leen ziyaare bu baax di ziyaare mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp rawatina ñi nga xamante ni ñoo féete fii si Dakar tey nag dañu ñëwoon ziyaar si Serigne Bassirou Abdou Khadir nga xamante ni sunu soppe la sunu wóllëre la sunu sëriñ la it nekk koo xamante ni it yàgg na lool bi ñu sunu borom boole mu nekk koo xamante ni jamono bu ci nekk dinañuy diisoo ci sunu digganteeg sunu borom sunu digganteeg yonent bi salaatu wasalaam sunu digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak
ci li nga xamante ni tamit mooy wàllu àddina muy les défis yi nga xamante ni yëpp jamono bu ci nekk fu àdduna toll dinañ koy waxtaane moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy teewlu jamono bu ci nekk xalaatam ak gis-gisam mu nekk ku am ambition pour Sénégal ak pour yoonu murit nekk nit koo xamante ni aussi ku am vision la bu sori waaye nag ci ñun nekk koo xamante ni ku am cofeel ci ñun la am ñeewant ci ñun ñu xam tamit ni ko réew mi ñore ndax jamono bii ci tool bii ñu ne wala ci waar wi ñu ne am ñu ciy déglu xalaatam ak gis-gisam ndax loolu lu am solo la jamono bu ci nekk rek moom gis-gisam mooy Sénégal ñun ñëpp ko bokk te lu ñaaw xaju fi donc nan la ñuy def ba rafetal ko muy jaamu yàlla ak maandu ak rafetal mais surtout nan la ñuy rafetale diggante yi je pense que loolu préoccupation bu mag la boo xamante ni moom am na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yi ñu ngi fii kër Cheikh Bassirou Mbacké ibn Serigne Abdou Khadr ci Ouest Foire comme ni ngeen ko gisee rek Serigne bi moom saa yu fi ñëwee day ñëw ngir ubbi ngir taalibe yi mën a ziar ak soppe yi ak mbokk yëpp comme ni mu koy joxee at mu jot bu ñëwee nag wax dëgg fa yàlla am organisation bi ni muy demee rek mooy ni ngeen ko gisee mooy moom fu mu mën di nekk rek dafay bëgg a dundal li nga xam ne mooy nonal sëriñ bi te nonal sëriñ bi dara jiitu ci alxuraan ak xasaayid te it animation yi du lu am solo ndax ndongo yi bu ñu fi ñëwee day ànd ak kuréel yi kuréel gu jug rek kuréel toog kuréel yi nga xam ne ñoo nekk Dakar yëpp it te am wëllëranteeg sëriñ bi bu ñëwee wax dëgg fa am te dañuy am yéene fësal seen yéene seen digganteeg sëriñ bi su ko defee nag ni ñuy def bu 18h xasee jot rek kuréel yi dañuy tàmbali di toog su ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu café gi muy Daaru Muxaddamatul Xidma nekk ci ak ci wàllu yi nga xam ne mooy ànd ak moom ci wàllu bernde loolu lépp nag li ci sëriñ bi jublu rek mooy yeesalal di dundal yitte ak yéene taalibe yi ci li nga xam ne moom mooy sëriñ bi donc comme mooy ni ngeen gis rek ñu def noonu lañ koy jàppee ba minuit jàpp 1h su ko defee sëriñ bi ñaanal ñëpp ñu daal di yeewee ko ci loolu it wax dëgg fa yàlla fu fi ne kilifa yi ñu ngi fiy indi seeni xéwal tàmbalee ko ci sëriñ Mbàkke yu fay ni ngeen ko gisee tàmbalee ko tamit ci Cheikh Makhtar Silla ak waaw sëñ Saliou Thioune wax dëgg fa yàlla kenn desut kenn ku ci ne yaa ngi woon sëriñ bi yéene ji nga am ci moom ñu xam ne lépp daal sëriñ bi mi ngi koy gis mi ngi koy teg suñ loxo ñun ndongo yi te wax dëgg fa yàlla ñu ne ñu ngi ciy sant ndax wax dëgg fa yàlla am ku dajale aw nit wax berne te sëriñ bi moom fépp fu mu nekk rek cant la ci moom kon loolu daal mooy li nga xam ne mooy programme bi ñu ngi ko tàmbali nag altine te fas yéene nañ mu toll lu mat fukki fan ak ñeent lépp rek nii lañ ko mën a bëgg a dundalee sëriñ bi gis ngeen bu ubbee nit ñi dañuy ñëw ñii di ñaanlu ñii di sàkku ndimbal ñii di wax seeni soxla lépp rek ñii ñëw di siyaar si te loolu rek mooy li nga xam ne noonu la sëriñ bi daan doxee moom it ci loolu la nekk kon daal ñu ngi leen di sant bu baax yéen it ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko saa yu sëriñ bi ñëwee ngeen bàyyi lépp waaw ñëw ànd ak moom ci liggéey bi yàlla na yàlla jëmale kër gi kanam ci barke borom Touba. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim comme ni ngeen ko xamee rek saa su ne daanaka ci wàllum liggéey bi nga xam ne moom lañu sëñ Bassirou Sy Abdou def na jëm ci wàllum communication bi mooy nganam yi nga xam ne da koy faral def fii ci Dakar ak mu jot ñu miinee ko sax ci weeru décembre dañ koy faral di ànd ak yéen saa su ne fexe ba lépp loo xam ne dafay duggee ci wàllu image lépp loo xam ne fi duggee ci ay vidéo ñu fexe ba di ko mën a jàllale ba ñëpp xam li nga xam ne si moom la dina lee gan ndax jël nañu jiitu indi nañ ci ay leeral yu yaatoo yaatu ndax da nga xam ne sëñ bi ngan gi moom da koo teg ci li nga xam ne si noonu la ko Serigne Touba bëggee woon mooy fexe ba nit ñi ñëw di jàng alxuraan di jàng xasida di kuréel di def zikrullah ñu ràññee ci bu baax a baax mboolem kuréel ci tarixa yi nga xam ne saa su ne dina fi ñëw jàng ak wëllëreem yi nga xam ne si dañoo nekk biir Dakar te ay kuréel yoo xam ne si ay soppeem la ay wëllëreem di fi ñëw di fi yëkkati ay xasida saa su ne di ko ànd ak mbooloo mi nga xam ne moom la fekk ci kër gi ñu leen dalal ñu nit comme ni ngeen ko gisee rek daanaka suñu wàll lu ci ëpp rek jëm ci wàllum communication bi fexe ba lépp loo xam ne jóge na fi ci ay ziar ci ay kilifa yu fi ñëw muy kilifa diine ndax mbooleem tarixa yi dañ fiy faral di ñëw di ko ziar si muy ay wëllëreem yoo xam ne ñoo nekk fii biir Dakar ak li ko wër waaye kilifa aada yi li nga xam ne si mën nañ ne mu lébu yi ak yeneen mbokk yi nga xam ne si ay kilifa aada lañ waaye ñi nga xam ne si it ay kilifa àddu nañ dañ fiy faral di ñëw
mën cee dem di ministre yi di député yi ak mboolem ñi nga xam ne ay maire lañ rek te yor ay nombal tànk réew mi di fi ñëw di fi def seen i ziar ñu nit ñuy fexe ba lépp loo xam ne jóge na fi ci waxtaan yooyu ak ci tukki nemmeeku yooyu nga xam ne si daf fiy am ñu doon koy jottali ak fu ngeen mucc nekk rek di mën a dund li nga xam ne si mooy xew ci biir kër gi ndax ku ne xam ne jamono ji lépp lu am rek communication la ci am wàll bu baax a baax kon ñun loolu la ñuy fexe ba saa su ne di ko ànd ak ku mel ne Serigne Mourtala Gaye Tawfekh Production ak mboolem média yi fii ñëw ak mboolem média yi nga xam ne bëgg nañoo egsi ndax ku ne xam ne média bi dafa yaatu ku ne ak fi nga féete ndax ñii ñi ngi féetee Touba ñii ñi ngi biir Dakar te xëy na seen programme xam na ba mënuñoo ñëw ñu fexe ba lépp loo xam ne dafay amee rek ci ay image vidéo photo ak lu mu ci doon fexe ba jotal leen ko ba ñëpp jot ci bu ko defee mbir mi gën a yaatu bu baax ñëpp xam ngan gi naka lay dundee fii ndax nit ñi dañ koy yittewoo di bëgg di ziar waaye duñu am jotug mën a teew waaye di bëgg di teewlu kuréel yi waaye duñu am jotug mën a teew di bëgg di teewlu waxtaan yi waaye duñu am jotug mën a teew ku mel ne média bi nag di leen faral di nekkal di jël leen image yooyu di ko jàllale di ko tasaare ci àdduna bi yëpp ñëpp mën cee jot bu fa waaye mën a nekk rek mel ne da ngaa nekk ci biir kër gi fii wala da ngaa jàkkaaroog Serigne Bachir moom Serigne Khadir di teewlu li nga xam ne si mooy am ci kër gi kon daal ci tënk ci gàttal loolu moom mooy liggéey bi nga xam ne wàllum côté communication la te teg ko suñu loxo ñu ci ànd ak tamit ku mel ne Serigne Moutala ak ku mel ne Serigne Ibrahima Sarr ci coordination bi di ko defee noo xam ne saa su ne rek bëgg nañ lépp lu fiy xew ak lépp lu fi am rek ñu fexe ba ñëpp jot ci anam yi nga xam ne si noonu la gën a rafetee jërëjëf. Be